ay ca les gars info rap galsen comme niñ ko doon defee saa su nekk mais avant ñuy démarrer gars yi abonné leen te bu leen abonné ba pare bu leen fàttee ba seen cloche notification ba vidéo bu mën dugal rek ngeen mën ko am. acca dañuy ñëw directement ci Karabalik Beat et Samba peuzzi seen dernière vidéo muy vidéo bu dope vidéo bu nice mais titre son bi mu ngi tudd musique Karabalik nag di waaj album laa lay tagal de un beatmaker di waaj album boo xamante ni daf ciy def ay collabo ak ay artistes déjà affaire yi cool na nice na ndax man perso laa nag de xaw ma nag yeneen gars yi et je pense que am na ñoo xamante ni son bi mi ngi leen yóbbu ci yeneen univers quoi ndax son bi mu ngi rendre hommage les pionniers yi nga xamante ni moo xam ci mbalax mi comme ni ngeen ko déggee ci refrain bi Youssou Baba waaw extra comme ni mu ko waxee deuxième bi mi ngi ñëw ci Xuman keyti nga xamante ni ñooñu tey mënoo tudd rap te doo leen ci wax mbalax mi tamit mënoo tudd comme ni ko waxee Youssou Baba extra ak fu kenn Kuk nga xamante ne sax ndeysaan yaa ngi dégg Samba peuzzi ci fin bi muy wax kanareuw ñëwaat ci Carlo di fii mooy Sénégal pas mal mu nekk loo xamante ni lu nice la ci côté musical parce que boo xoolee yaa ngi si gis ay transition yoo xamante ni ci côté bi nga xamante ne mu ngi ñëw naan kanareuw xam nga foofu yaa ngi fi gis xam nga classique rap nice xam dañ koy sentir carrément loolu rek déjà nekk na loo xamante ni reconnaissance la boo xamante ni ak lu mën a xew parce que gars yi moom dañuy wax ay Samba peuzzi waaw rabul day mbalax day def lii mais lu mu fii lay def rek te je pense que moom ci instant bii nii ci loolu la nekk peut-être na am na ñu ko bëgg am na ñoo xam ne tamit bëgguñu ko te àdduna noonu lay demee mais man moom sound bi nice na te Karabalik dama lay wax big respect ci collabo bi ak Samba peuzzi sound bi nice na surtout ñi nga xamante ni yaa ngi leen ci rendre hommage ñu ngi xaar nag album bi ñu ngi koy xaar j'espère que lii moo nekk premier extrait bi nga xamante ni balancé na ko vidéo bi nice na ak décor yi yaa ngi gis di fàttali ay jamono xam nga assez les gars yéen tamit seen réaction ci commentaire yi te bu leen commentaire après bu leen fàttee abonné te bu leen abonné ba pare ngeen ba seen cloche notification